jóg way Bichri Ngébu TV surtout Sarak Baye Cheikh Lo Bichri. ñi ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu jullee ci donc bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dafay mel ni téere bi li doonoon cosaanam mooy arab doonte la ñi ci ëpp dégg nañ arab kon buñ ko jéemee yaxal ci wolof kon war nañoo andi rek ab tënk boo xam ne ci làkku wolof lay doon. ñi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen massawu ci coono yi nga xam ne daj nañ ko. ka ñuy jiital mooy ñi fi teewal njiitu réewum Sénégal ak ñi fi toogal réewum république islamique d'Iran ak docteur Mouhammad Hussein Rafiai nga xam ne mooy recteuru université internationale Al Moustapha ci Dakar. di nuyu di ziar bu baax kilifa jataay bi di samaatu cheikh ayatullah docteur cheikh Abdul Munahim Zayn di xalifa généralu alil bayt fii Sénégal. di sant bu baaxit ak docteur Cheikh Abbas di président université internationale Al Moustapha te dalwaay ba nekk ca Qum fa Iran. di sant bu baaxit di nuyu al oustaz ak docteur Chouaïb Kébé di xalaatkat di bindkat boo xam ne bind na ci lu bari ci tasawuf rawatina dunduk Cheikh Saalihu di maamam bindu ci rek ndax maamam la ni ko wolof yi di waxe doonul rek wayu guutut waaye daf ko def ngir sëriñ Saalihu yàlla nañu ko yàlla fayal doonoon yarkat doonoon bindkat doonoon xalaatkat doonoon ku multidimensionnel. mu bind ci bind yu am solo ci xadaaya muy actualité yi am lu ci nekk it bind na ci doon ku Sëriñ Muntaxa doyloo ci wàllu rawatina xam-xam wax na ko léegi ci téere yoo xam ne yu jóge woon Iran la mu jox ko ci ay kees ba mu ko koy jox ngir boppam rek taxutoon waaye daf ko joxoon ngir mu tasaare ko doon koo xam ne dana teewal sëriñ bi ak yoonu murit ci ndaje yu bari yuy am ci wàllu xam-xam ci àddina bi kon ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di ko ci jaajëfal. mu doon it maay xalifaam waaye mu doon it sama njaatige ci projet boobu nga xam ne mooy musée bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñi ngi ko doon def traduction yi te mu man koo def mënoon koo féetewoo waaye mu ak yaatoom ak yaatalam tax mu boole na ca nu doon ca jàppalante ak moom mu liggéey ci lu am solo. diggante Sénégal ak Iran ay doomi ndey lañu yu yàgg peuple yi dañoo dundal seen bokkoo googu waaye rawatina nag diggante Touba ak Qum ak Mashhad muy ñaari dëkk yu sell yu tedd ya nekk foofa ba fi mu nekk nii bari na ay doomi
Touba wala mën naa wax sax Sénégal yu nekk foofee di jàng waaye li fa gaar te ñuy ñaan suñu borom jeexal ko te def ci ndam ñi koy dégg li muy metti metti ak ña fa nekk nanguwuñu woon a ñibbisi ndax xam ne rek foofa ak fii seen genn kër la. Sëriñ Saalixu Mbàkke dalal na ka fa nekkoon jiit bu njëkk te moo di ayatullah ali akbar hashimi rafsanjani ñëw Tuuba jamono yi nga xam ne ñu ngi def OCI muy sommet boobu nga xam ne réewi islam yi daje woon ko muy 92 ñëw na ba agsi foofa te ba muy ñëw li ko indi ay hélicoptère yu mu joxe woon ci ndaje mi moom la jël dikke ko Touba dellu see ko Dakar soog a dellu Iran ñu di leen ñaanal suñu borom fay leen ñoom ñëpp aw yiw suñu jëflante ak mbokki iranien yi nag loolu dañ ko fee fekk kon mag ña daan ko dund di ko dundal waaye man maa ngi ci gën a ràññikoo wala maa ngi ci gën a ràññee ci centre culturel iranien booba mbokk mi di Ismati ak docteur bi mu fi nekk ak Seyid Abbasi ak ku mel ni Seyid Pirña ci jaamiatul Mustafa ba ci Seyid Asadi ba ci Seyid Mohammad ar Rafii ñu di ko dalal te di ko ñaanal moom it mu def fi lu raw ña fi nekkoon boo ko boolee lépp mu def lu gën a kawe loola ci diir boobu yàlla xéewale na ma jàppalante ak ñoom ci firi téere bi ñuy wax Nahjul Balaaxa waaye du téere ba yëpp la ca di ay parabole mu di ay xikam toll ci 4 téeméer ak lu topp defe naa ne 5 téeméer yi li ci manqué bariwut di wax yoo xam ne wax yu amaam solo muy xirañteef yàlla def nañu firi ko ba mooloon téere boobu téere bi ñuy wax al xuquuq kitaabul xuquuq nga xam ne mooy téere bi ñu gis ne moo gën a yàgg te imam sajjaad muy zeyn al abidin ali ibn al xusayn alayhi salaam bindoon ko ñu di ci dellu ba léegi muy tënk
ma jóg way Bichri Ngabou TV